femme lu ma bett mun ma aussi dama yoroon benn numéro sama téléphone bi numéro bi par la suite dama doon envoyé message kooku soi-disant que benn jour la woon dañoo envoyé message si sama téléphone yaay buñ ko envoyé message sama téléphone yaay sama yaay ñëw mu ne Sadio Mané moo juum mu envoyé ma vidéo xam naa keneen la ko doon adressé ma ne ko yaay est-ce que loolu wóor na mu ne ma xaw ma de mi ngi nii ma ne ko waa d'accord loolu. bala ngay avancé vidéo bi ñu envoyé sa téléphone yaay par WhatsApp lañ ko envoyé. waaw par WhatsApp lañ. vidéo bi lan moo ci nekk. da doon souhaiter joyeux anniversaire à quelqu'un. tudd jarul ngay tudd na turam. waaw vidéo la mais je ne sais pas nu mu demee noonu man xooluma ko gisuma ko benn Sadio kese moo doon souhaiter joyeux anniversaire à quelqu'un. ok envoyé ko sa téléphone yaay. waaw. ok continue. léegi par la suite je ne voulais pas que sama yaay mu def erreur moo tax man ma jël numéro bi enregistré ko sama téléphone loolu c'était tabaski passé la woon. tabaski daaw bi waaw au fur et à mesure man ma ñëw Dakar fii. numéro bi numéro Sénégal la. waaw numéro Sénégal waaw. photo profil bi kan moo ci nekk. Sadio Mané. moo nekk ci photo profil bi. moo nekk ci photo profil bi waaw. léegi bu si nekkee man ma enregistré numéro ba par la suite ñu woowaat ma sama yaay nee na bizarrement dama ko doon souhaiter comme bu mu takkee jabar ma koy souhaiter heureux ménage et tout non pas moi sama yaay. sa yaay waaw sama yaay moo ko doon def léegi bu mu ko defee ma ne ko yaay. mu ne ko est-ce que duñu fen mu ne ma noonu mu ko envoyé audio boobu parce que man jànguma par la suite moo ma écrire ma won ko sama benn kii nii ku nekk foofu ku jàng mu koy lire ma ne ko waaw ma ne ko léegi yaay transférer ma message yooyu ma xool mu transfert ma ne ko nuroo na dëgg de parce que sa yaay da ko doon njukkal ci li mu takk jabar. waaw moom mu tontu ko lan. par message compatriote et autres di ko souhaité daal comme lu mu def acte bu mu def rafet na et tout ma ne ko nuroo na dëgg yaa ngi dégg man tamit enregistré numéro bi mu woon sama téléphone ma bàyyi ko foofu fàtte xam nga damay commerce di def vente en ligne bu may def nag damay sélectionner ay numéro du ma def statut bu may sélectionner noonu rek ma gis si turam bi par la suite ma envoyé boo ko envoyé ma def bonjour boobu au fur et à mesure affaire bi di dem après may def salut bonjour mentor bonjour champion et tout ak coupe bi buñ ko kii bi kan bi buñ ko raté woon yaa ngi dégg ma koy encourager dire que l'aventure s'arrête là mais on est fiers de vous et tout mu ne ma merci et tout. saa yoo ko envoyé message daf lay tontu. waaw day toog lu yàgg du ma tontu mais par la suite après damay gis retour yi. yaa ngi dégg te au début daanu woon tontu mais au fur et à mesure ma koy envoyé yooyu da muy tontu mu ne aventure justement avant man fu ma gën a kiiyee mooy bu ma ne aventure bi s'arrête là mais on est fiers ñuy continuer may message mu ne ma tu fais quoi dans la vie comme message professionnel après ma ne ko man de je suis dans une cosmétique ak agence immobilier yaa ngi dégg ma koy wax mu ne ma ñaata mooy financement et tout ma ne ko man financement soxlooguma ko parce que accompagnement laay wër ku may accompagner psychologiquement en fait xale la je viens juste de may tàmbali mu ne ma ok mu ne ma mun naa laa ci message yi de ñuy tontante et tout mu ne ma mun naa laa dimbali financièrement mais sama vie professionnelle dafa xaw a surveiller milieu football en plus je suis en couple ma ne ko ñun yarewuñu ñuy def dara di ko wax puisque yow yaa ne danga may dimbali wax laaju ma la somme et tout après par la suite ñuy continuer di message mu ne ma puisqu'il n'est pas dans le pays il va me faire un virement léegi dina ma envoyer numéro gestionnaire bi xaw ma banque et tout mu envoyé ma ko mu wax ma turam bi nu mu tudd lépp. mais beneen numéro bi ñu la envoyé ak turu gestionnaire boobu noonu kooku du sénégalais. gestionnaire bi kii la numéro bu ñu ma envoyé numéro Sénégal la kooku laa doon communiquer mais ku may communiquer du sénégalais yaa ngi comprendre du ku may communiquer du sénégalais au fait
après ñu mu woo ma mu introsé ma xaalis bi loo koy doyee ma expliqué ko et tout mu ne ma d'accord après dana def enregistrement est-ce que expliqué na la frais yu si dem ma ne ko mu ne ma frais yi moom maa koy supporté mu ñëw 88 200 ñu dem tellement que j'étais aveugle gisuguma dara xaw ma dara su defee mu defaral ma capture concernant étape buñ toll mu ne ma léegi moom étape bi def nañ enregistrement document bi et tout lii moo xew ñu continuer après suñ continuer mu def ma waaw lii bi finance ministre de finance xaw ma lan ak lan seen cachet ak date démb mu def lépp. te loolu yëpp ci même jour bi la xew. même jour bi la xew léegi mu def date bi signature bi tout damay lire may inquiété bi j'ai peur mais xawmatuma en plus je vois des dates ministère de la finance et tout affaire yooyu dafa jaxasoo ak kii bi ñuy def. kase yi ñuy def. boo xoolee da ngay jàpp ne moom. lii c'est réel en plus jour bi aussi après muy progresser saa yu ma defee transfert dafay am benn document bu may envoyé man moom 88 000 envoyé naa ko 105 000 envoyé naa ko ma continuer mu def ma waa étape bi moo si des pour validation puis et tout mu ne ma léegi dañuy envoyé 320 000 ma envoyé waat ko. d'accord mais au départ ñaata la waxoon mooy frais de dossier yi. 88 000. yow bi nga envoyé au-delà de 88 000 dafa posé woo ko question bi. man dama ko ne monsieur j'ai peur c'est comment ça se fait mu ne ma c'est pour cela que je vous appelle pour vous expliquer les documents kii son compte est bien sécurisé. Donc, pour ce faire, il va falloir qu'on passe par le ministre, on passe par l'État, on passe par... Loolu ma doon expliquer daal mu may expliquer mu ne ma en même temps c'est pour cela que je te fais la capture des images pour que tu puisses voir toi-même et lire et comprendre. Ma ne ko mu ne ma waaw mu may demander su ma demandé mu ne ma xoolal flèche bi moo si des 2% moo si des ma def 320 000 yi pare 600 yi moo si topp 620. lépp ñaata nga ko jox. lépp léegi laa def 1,150 million. 1,150,000 laa ko jox. moom nga ko envoyé. moom laa ko envoyé. te da nga ko doon dogatee da nga ko doon dem par détail plus les frais d'envoi ñaari numéro yi ma ko njëkk a envoyé 88 000 yi Sénégal numéro Sénégal la woon ak 105 000 yi numéro Sénégal en instant donné numéro bi dafa plafonné mu ne ma naa envoyé si beneen numéro. beneen numéro bi tamit numéro Sénégal. déedéet beneen numéro bi numéro kii la comment dirais numéro Burkina Faso la. donc ak foofu laa commencé douter mais j'étais perdue. d'accord léegi est-ce que jël nga numéro téléphone yooyu noonu comme yu Sénégal yi nga yóbbu ko Sonatel wala ngay dem police. non actuellement moom fii laa ñëw su ma paree ma continuer dem foofu parce que démb dama woote ñu ne ma foog ma dem police.e. salaamaaleykum dalee na jàmm sur confidence tey nag dañoo ñëw pour ñu aborder benn situation bu benn soxna dund soxna si nag benn waay bu mbuboo Sadio Mané moo ko triandé ko si somme lu toll si 2 millions de francs CFA loolu nag teg soxna si benn situation d'angoisse bu métti ba jamono ji patron mu ngi koy menacé ne da koy tëj nañ ñëwaat si mbir mi xale bu jigéen bi mu ngi jëlee numéro bi si yaayam yaay ji nag dafa am ku ko contacter ne ko Sadio Mané la mère bi dutewul woon benn yoon que ku nekk si ginnaaw numéro bi du Sadio Mané si la xale bu jigéen bi jël numéro bi pour jéem a leerlu ndax dëgg am déet si la commencé waxtaan ak waa ji ñu waxtaan ba waa ji gagné confiance am xale bu jigéen bi nag gëm ne ku muy waxal ni Sadio Mané la parce que da koy gis muy dugal ay statut loolu tax mu wàccee gardam si biir waxtaan nag waa ji da ne ko mën na koo jàppale dina ko jàppale ay financement comme ça business am mën a dox soxna si nag ne ko waa amul problème bëgg naa nga jàppale ma si la ko faux Sadio Mané bi jox beneen numéro ne contactel kii kooku dina la expliquer procédure bi nu muy demee parce que lépp da koy bëgg a def si sutura bëggul nit ñi xamal ko si la ko benn numéro bi daal di contacter nag numéro boobu noonu di ko expliquer procédure bu mu war a topp di ko envoyer ay faux documents yi rek juste pour réeral xale bu jigéen bi mu nekk nag pour nga mën a jot ci financement bi il faut nga acquitté wu benn somme boobu noonu mooy lay permettre nga mën a dugg ci programme bi si la xale bu jigéen bi commencé jël xaalis bi di ko dugal ndànk-ndànk au début 89 000 la après 100 000 après 200 000 après 300 000 xaalis bi di gën a dajaloo ba dem toll ci 2 millions de francs CFA moom dafa xëy xëppi
rek sentir ne waa ji da koo triandé loolu nag teg ko si benn situation gu méttee métti ba jamono ji xamul lu muy def patron am nag mu ngi koy menacé dafay ñaan wàllu situation bi nag mu ngi nii xaw na compliqué mais day baax ñu yeete parce que genre situation yi nii pour ñu mun see prévenir il faut falloir nga xam ko soo ko xamee rek su demee balay dal rek wala muy dem bay dal koo xamante ne xam nga ko rek di nga ko mën a prévenir kon nañ ci bàyyi xel loolu lañ leen indiloon tey sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur 221 Dakar